ne day tëj président Bougane Gueye Dany jox na ko mandat de dépôt da koy jugé flagrant délit le 30 octobre bii di ñëw. ñu ne ko fan nga ko teg mu ne lañ waxoon rek ne dañ ne ko randul président jàll ci loolu amul mais da koy topp loolu. rébellion boo xam ne amul parce que Bougane moo ne jàppaleen ma comme bëggu leen ma dox jëm kooku yëkkati ñaari loxoom kooku amul rébellion. tey nag yokk nañ ci beneen nee nañ dafa outragé dafa tooñ benn commandant benn agent des forces de sécurité du wax ju ban agent lañ c'est-à-dire que daal affaire bi dafa reeloo bëgg nañu woon te Bougane téye nañ ko Bougane déposé na benn clé pour wane moom ni ñu ko agressé ba xotti ay yéreem que moom xeexul ak kenn que moom. kooku mooy avocat maître El Hadj Diouf Assane démb defe naa ni jotoon nañ ci ñëw sax tàkku sow ak yooyu mais après mandat kii bi dépôt bi ñu jotoo ci woon na ñëw ci tàkku sow def nañ ko nag muy xaar la 30 incha allah ñu àtt ko waaye nag yóbbuñ ko instruction flagrant délit lañ ko yóbbu. waaw. waa xanaa sant yàlla bu baax rek te koy massaw moom président Bougane Gueye Dany te di ko ñaanal mbir mi jeex tàkk. ndax it mën naa ne nattu la boo xamante ni dal na ci kawam ak fam ko dale loolu moom nattu dëgg la. waaye nag na sant yàlla bu baax te xam ne natt moom daa war a dal ci kaw jullit mu nangu ko bu baax a baax. kon daal en tout cas lu am la loo xamante ni Sénégal gépp gis nañu ko. mu am foofa sa Tamba. gis nañu jamonoy président Macky Sall. natt bi daloon ci kaw Ousmane Sonko président Diomaye bi ñu leen tëjee ñu toog jàpp seen bopp. jéemuñu dara dañoo toog jàpp seen bopp nekk sa lañ war a ne. ba yàlla dogal élection yi bi ñu ci nekkee yàlla dogal ñu tijji leen ak mbooloo ma ñu àndal daal dem gagné en pas 100%. kon nag Bougane na def noonu. na def na comme que élection yi jub si na. ñu tëjee na def na ñee defoon. ndax boo dee xool yoon wi nga xamante ni foofu la Ousmane aw ba ni mu jëlee nguur gi yoon woowu la Bougane aw. daa teg sa tiis maanaam benn lañ amul benn wute boo xamante ni am na. ñee élection daal dëgmaloon ñu. waaw dama lay wax tëj Diomaye tëj ñëpp ba nga xam ne mënuñu si dara élection jot ñu tijji leen ñu daal di génn ak mbooloo gañe kii élection jub si na. yaakaar naa ñu tëj ko ba dina dugg si biir campagne bi sax. mais kon bu ñu ko tijjee na déparé Bakel ànd ak mbooloo mi ñëw mën a gañe majorité ensemble bi bu ko defee mën a jël ensemble bi pour diriger incha allah. waaw léegi d'accord naa li nga wax ñu ngi koy ñaanal mu génn nag man moom bokk naa ci Sénégal yi nga xam ni boo doon pétition ma signé ko kenn yéenewu ko mu génn campagne man dama bëgg mu dem élection waaye ki nga koy méngaleel bi ñu ko jàppee dañ koo jàppee ak ay 1000 jeunes. ay 1000 jeunes. waaw jàpp kook ay leader waaye waa ji moom képp ne ci biir de. waaw moom mooy leader bi mooy leader bi. Màjj ak ndaw sax dañoo taxaw kenn koy di xool pour alkaati. waaw mooy leader bi am. booy ñi mu àndaloon booyee. bañ filmé ba yi fi tàng garde corps yi taxawee nañ ne kon boo tax boo nee ñoo bokk kiif daf may jaaxal. xam nga ni tey jii ab coalition bu dëgër. boo demee ka nga xamante ni moo sa ëpp doole nga mu sempeeku ne ma ngi sa kasa ba te du fekkee kii bi. première campagne bi keneen ka yaa ngi ko jël toog ak moom léegi lu def. keneen ko jël toog ak moom Déthié moo ci toog. Déthié yaa nga ak Sonko. kii moom sa affaire bi pare goo fee ba léegi coalition bi tas na. yow ak sa audio bi pare goo fële ba léegi yow ma yaakaar da ngay fàtte lu leen da ngay dikkaat. toog naag Déthié bu fa jógee mën naa dem toogee kee. waaw kee ma nga sa kasa ba ñee bu ñu xëyee dañuy dem Tamba taxaw si mbedd mi di xool. mais Tamba dégg naa tàng na de. dafa tàng jër li natt dëgg la. am na ku ni ma saa yi àttanul tàngaay woowa de. non attan na ko. attan na dina ko seere. waaw dana ko seere. waaw te tamit ñu bari ñu ngi naan foogul woon ni bu fa lee amee fa lay des dañoo foogoon dañ naan ko coppet comme ni ñu defoon Ousmane Sonko. indi ko Dakar nee na foogo moom loolu la calculé woon. est-ce que sax amul woon ay drone. saa utoon na ay drone de. parce que man am na ku ma dégg mu ni préparé woon ay drone ak yëpp. na préparé woon mooy ñu ni ko coppet def ko ci oto yooyu. maanaam livré ko Dakar. waaw moom. war ñu di ko da ngay laaj wala da ngay non da ngay laaj wala da ngay kokkali wala looy def. ban kokkali non dafa foogoon dañ naan ko coppet indi Dakar. déedéet moom ginnaaw erreur ba am na foofu. parce que Sonko dañu ko coppet indi Dakar. moom biñ ko téyee noonu man jàpp naa ni. waaw bu nangu woon a wax ak ñoom affaire bi egsi fii. bu nangu woon. bu nangu woon. est-ce que xalaat nga loolu. non xalaat naa ko ndax tey jii loolu bari na léeg-léeg policier da lay arrêté nga bañ. mais dañ lay dàq ba jot la. non loolu am na bari na fi. waaw policier bu la arrêté boo bañee. bu la dàqee ba jot la droité si sa kanam nga droité mu taxaw. bu la laajee permis nga joxe carte gis nga jël nga takk ceinture sa oto baax. mu laaj la nga ne ko gisuma la woon da lay delloo say këyit nga dem sa yoon. waaw
mais nag bu la laajee nga manqué dara dinaan la lii tax ngay daw. affaire bi Assane li mu def nag de lii la de. maanaam dafa garaaw de nekkul mais ay nit la ko defal ñoom ñoo war a mën a comprendre. d'accord ñoom ñoo ko comprendre moo tax bu fekkee ni loolu lañ koy tooñee moog waa ji su boobaa waa ji mooy pelante. wala moog waajee layoo boobaa waa ji da koy baal. loolu amul problème man jàpp naa ni xanaa kay waajee guddal affaire rek mais mënoon na ko def fii ak ginnaaw suba dinañ taxaw bu ko defee mu bañ faa yàgg mais lii yàgg na fa. mais xam naa dañ koy baal loolu da koy baal moog waa ji la. ginnaaw moog waa ji la léegi. maanaam nit ak nit la. nit ak nit la waaw. koo xam ne da nga ko arrêté mu bañ a taxaw. d'accord loolu nag bari na lu muy am mais bu fekkee say këyit mat na. xanaa bu fekkee ni. Assane këyit lan ay def nii ak yooyu. xam nga nit nga romb ko nii bu la arrêté nga bañ gisoo ko. ma ngay enfoncé mais bu fekkee gis nga ko boog jot a wax ak moom. ba sànni ko loxo ak yooyu. boobaa sew bi foofa lay ne mais en tout cas doy na waar joxe hélas. yow barke Serigne da ngay jàngat wala da ngay enfoncé. non sa waay day génn dañuy campagne. day génn kay na ko ñëpp waajal la 30 oto yëpp nañ ko luyee. def délégation def caravane ñëw. waaw waajal élection yi noonu lañ Sonko defoon. Sonko bi mu génnee ñaata waxtu la am pour mu àgg. këram mënta ne kii ñaata waxtu pour mu egg si Bakel Dakar. na am yi waxtu yu bari Sonko dañ ko dugalaale ñeneen mais kii moom rek a dugg. Assane loolu la bàyyi non baax na. baax na ñoo bokk yoon de. alaaji démb daajal